mbokk yi jërë ngeen jëf. Tey ji xalaatu bun xataab danu koy doore ak li jëm ci biri Khalifa Aboubakar Sall ak dogal bi Cour Supreme jël. Bo bettul kenn, waaye tey kenn du wax ni lii am lu tax mu am. Ndaxte boo gisee fa atta ba doore ba fi mu egg tey ji ci mbiri caisse d' avance, ñu bari njottoon na ni Khalifa ci kasu bi lay mujj, teg ci daan yi nu ko teg danu koy dëggal. Li ci doy waar nag mooy daan bi mën na ko tee doon candidat ci élection am déet wala mënta doon candidat. Loolu mooy laaj bi ñu bari di laaj. Waaye li am solo rek ci mbiri Khalifa Aboubakar Sall mooy liñ ci njort mooy lépp politique la. Justice boo xam ne danoo njort ni dan ko manipulé naan ko defal mii def bàyyil mii bàyyi. Ndaxte balaa muo atte di teg dara rek ñëpp xam ni lii la justice bëgg a def. Khalifa nag justice bi danu kaa daan ni day tëdd ci kaso juróomi at. Waaye jamono ji justice bi di daan Khalifa di daan Karim Wade naan mënta bokk ci élection. Li jeexal nit ñi ci la jamono jooju askan wi ànd si seen parrainage. Maanaam askan wi nangu nañ ni Khalifa ak Karim war nañ mën a doon candidat, war nañ bokk ci élection te war nañu am wërsëgu doon jiitu réew. Waaye buñ gisee ni mbir mi doxee naam jàll nañ ci parrainage. Waaye li wóor te leer mooy da leen a fasiyene tee ci élection yi ñu jëm. Ñu bàyyi leen ñu bokk ci élection yi moo ñuy bett. Waaye ñu téye leen ni bokkuñu jëfandikoo yoon duñu bett. Ñu jàpp bisu le 13 janvier bis boo xam ne lamb ju rëy day am lamb yi politique Modlo Ballagay de Gaston tëgg ko di politicien bu ngand boo xam ne léppam ci ay business la koy teg, léppam ci ay calcul la koy teg. Jàppoon nañ ko le premier ci arène nationale yóbbu nañ ko le 13 fëlee ca Stade Léopold Sédar Senghor. Kon am na lu ñu nas te am na lu ñu jàpp. Mooy bis boobu dañuy joxe dogal ni diw candidat la diw du candidat. Léegi bu dee ne lamb ji day am nit ñi du nu tal ban verdict mooy jugee ci conseil constitutionnel. Waaye dañuy tal verdict bi am ci diggante Modlo ak Ballagay mun nanoo juum. ndaxte bis boobu lamb jooju ak li muy dajale ci mbooloo. Kon mun nañ wax ni takku deru karange gi li ci ëpp ci ñoom start lañ jëm. Kon ngir sécuriser dëkk bi ci biir ci biti dina jafe. Kon sécurité bi day demee boor jëm start. Beneen bi ci topp ñu ne bis boobu le mbooloo mi ñu bari fële lañ jëm. Mais bu fa mouvement de masse mun na am parce que mbooloo mi dajale leen moo jafe. Mais start la ñuy daje. Buñ jugee start fële lañu jëm. Kon bu dee ne dañ ci xalaat tëgg ab lamb rek ngir mën a nasaxal mbiri Karim Wade ak Khalifa Aboubakar Sall mënunoo juum ci stratégie bi ñuy def. ndaxte mën na doon bis boo xam ne lañ cay xalaat mën na bañ a am. maanaam mbooloo ma ñuy dajale ak li jëm ci wàllu karange. teg ci ñu ne combat bi du am ci télévision. kon ñi toog seen kër mënuñu seetaan télé. kon ñooñu mënunu nekk ci mbedd mi te mbedd mi nu leen mën na cee xew. kon ñu bàyyi xel rek ci yenn ci pexe yi ñuy teg te xam ne bañ ak lamin ñoo dëkk te yenn saay bañ mën naa matt lamin ba gaañ ko. li jëm nag ci élection yi jëm ginnaaw ban validé Karim ak Khalifa ci parrainage bu dee ni dëgg la kon askan wi am nañ ak ñoom. mais ñun danoo mës a gëm ni kii di Khalifa du am problème parrainage, kii di Karim du ko ñàkk parce que seen i nit liggéey nañ ko dox nañ ko te seen bayra may na leen ko te nguur gi may na leen ko ci wàllu politique ak ni ñu toll. te jii bu nekkuloon ci kaso bu jàkkaarloog Macky Sall mën naa metti kii di président Macky Sall. kon ñu war a bàyyi xel lu mel noonu. beneen bi ci topp mooy candidature yu ñu invalidé yi ci mel ne bu Bougane Gueye Dany mayaat nañ ko sens ak keneen ak keneen. mais mun na doon problème ci nguur gi. lu tax Bougane jaaxal ñu bari nee nañ dafa mujj a déposé mais 700,000 parrain boo ko amee tey jii lu naan ay 60,000 ak 53,000 57,000 warul doon problème mu Bougane. mais Bougane problème la ci nguur gi parce que élément incontrôlé la ak incontrôlable. parce que lu tax Bougane élément mooy électorat bi indécis bi électorat boo xam ne kenn xamul fu ñu féete du nu PS du nu PDS wala ñu mere fa amatuñu fu ñu jëm. Bougane mooy ki leen dajale. tey électorat boobu di électorat bi indécis moom mooy gagné élection. te ñooñu boo xoolee ñu ci ëpp ci ñoom ñu ngi ci Bougane ak Ousmane Sonko. kon tey jii am benn Sonko ci élection am benn Bougane ci élection problème la.
légui ñu jël bugan tek feulé budé ci walu parrain yi sax yex na déposer budé né bari na ay njumté ñi ngi xolaat mais bugan bay won ku mu doon candidat danger lu ci nguur gi man xalaaton nako té musna xalaat ni mom bis bu frein di am nañ ko freiner lutax moy bu xamé fo jëm do egg té bugan dafa wax fi mu jëm bimu ñi gëm sa bop indi ben philosophie ñu bari gëm ko ñu joggé ci philosophie bobu bugan yor bugan ñew wax bopam 700 000 frein président woté té jam ñaaju mo woté estat amadou bari fessal ko défié ko relevé défi bi gay na mé waji ko ko karul mën na indi problème parce que boudé wa ts di nga xam ñan ñu nek seen ginaaw mën nga leen contrôler réew mu bu Idrissa Seck mën nga ko contrôler boudé pds mën nga leen contrôler yeneen parti politique yi yi am ay structure mën leen contrôler man ñun ñoo nek ci ginaaw bugan ak ñun ñokay votel mën na doon problème ci nguur gi ñu né ah worna wala worul bu ci dugal sa loxo kon ñu écarter bugan man bettuma parce que bugan bu wacce mako Ousmane Sonko problème la ci nguur gi tay ji néna nangul nangul candidature mën na jappelé Pire ak Ousmane Sonko mais tay ji am na ci ño xamné du question bugan jappelé Pire wala ki di passef mais bugan la ñu bëgg ñom bu bugan nekku du candidat dina am lu wañi ak ku mëna jappelé kon lolu ni wax rek ni mbiri bugan ge dañ jaxal nañu pourquoi nekul candidat pourquoi nekul mbeur mu ñu mëna samp mu na am nguur gi da xam lu ñu xamul li gëm ci élection yi la nak nguur gi taxaw ci ñu sétlu ni parti politique yi parrainage bi ray na len wañi na seen doole wañi na seen katan li ñu daan wax naan juroomi candidat mën nañ ko am lu mëna ne la ndax te ki ni ma di ka ñaan ma ngay faxasalu Idrissa Seck ak Malick Gakou té ñooñu ñoy parti politique yi ñu xam té ji ñu né Khalifa ak Karim dañi bok ci moment bobu té ñom ñi ngi am digënté ak yoon mais lool dañi jaxal kon nguur gi mi ngi lal lu kenn xamul mais nek syndrome ki di Yaya Jamé syndrome Amadou Touma di Touré té Mali mën na dal ki di président Macky Sall manam ray parti politique yëpp ba tégué ni kenn mëna tuddu dajé ak mom légui li naan Yassir Seck moy taxafalu ben Ousmane Sonko ñoo taxaw jakarlu ñom ñi méré ca Karim méré ca Khalifa méré ca Bugal méré fenen ñeu jakarlo ak mom bu boba mëna wax xat ci nguur gi té nak bëgg la kay fat borom diko gis té buru Yalla nguur Yalla mom mokoy joxé kon nguur gi wara tay ci ni parrainage amna fu bax mais amna fu mu nasaxalé té amna fu fausé sun démocratie parce que amutul lisibilité ñan ñoo nek ci ginaaw Ousmane Sonko kan moy Ousmane Sonko bu ñëw nan lay doxalé ak nan lay défé ba tay ji kenn xamugo nu mu waxé rek ci nga mëna japp mais ëlëk lan moy xew lolu problème la ci mom kon nguur gi Yaya Jamé gisoon nañ ko mu jël ay opposants yu bari ñi faatu nañu ñi mu tej leen ci kasso bi mu ñibi ak trésorier wu parti moy ko ka gagné ci élection ñu dem ca Mali di demal ba parti politique yëpp na sax ginaaw gi leen gis ci jamono ay Amadou Touma Touré rébellion bi duggu militaire yi juk ñu foxati réew ma ba réew mi indi pëccoxo kon bay parti politique yi ñu am seen structure du dox nan wara doxé lolu lu bax la tek ci tamit opposition bi tamit xam seen bopp parce que tamit parrainage wayna bay wayna mbuss parrainage man ba ma nan sérieuxul war ñu ci and li la xamone tay ji parrainage di jall loi la ku bañ day dem ku nangu day dem kon tay ji buñuy méré nan méré seen bopp ci côté bobu nan méré seen bopp ci côté bobu Macky Sall lu waxon ma nga ca waxon na len bopam ca Kaffrine moy réduire opposition bi à sa propre expression manam tour rek lay défé mais du donatu opposition dara mais ñak opposition baxul parce que gisson na ni Senghor taxolon na ba am opposition créé Abdoulaye Wade PDS mu doon parti de contribution bala mi doon opposition Abdou Diouf ñew na jakk jang ku mëna mëna nodd noddal ak code consensuel bi mu defon ba tay ji 2000 mu genn genn bu rafet Abdoulaye Wade di ñew ñi ngi gis ci jamono yi législative 2005 wala 2007 bu mu joomu ci date bi ñu demone ba AFP ak PS amuñu li di un groupe parlementaire mais mujju bi le change règlement intérieur bu assemblée nationale ngir ñu mëna am ku ci am 10% mëna doon am groupe parlementaire et ma ngi fatlu ko AFP mo amone 11 députés PS am 10 députés ñu am groupe parlementaire ngir taral démocratie bi ci biir assemblée nationale ndax mëno créer ab réew té amo ñi jëngante ak yow réew mo xamné képp ko falul ak yow rek nga jëm ko nasaxal ñi gëmul dara fexé nga ban transhumance ñoo fekk la té li gëna mettre ci réew mi jamono mais ay transhumance yo xamné tay ji 2 mois mo def ci élection 2 mois
ñu transmé presse bi di leen may bëss di leen jox cadeau ñuy wax hein ñoñu waru ñu leen defal publicité ñoñu waru ñu leen wone ñoy ay contre valeur lañ hein Macky Sall bokay jappalé dang koy jappalé ci ñël ben mais mëno xaar ba tay ji élection def 2 mois nga ni bayna PDS bayna grand parti bayna diw té lu né nga yakk fi Macky Sall kon yow bu ñuy wax transhumant yow fu toy ra nga tak yow lu soti rek lu nan lu soti am borom yow ñafewo yow xexo yow war nga ru sax dem ci wa atet di xëccok ñom nga ni tay ji damay jappalé ji Macky Sall té nga opposé ko 7 ans way nit day am cadeau nit day am lu mu gëm nit day am fulle nit day am fayda nit day am ngarmi mais réew mi malheureusement ñaani bañatul ñaani da nangu hein ñaani bañatul bu la jor ju gaton dina joy parce que gaay bañatuñu kon rek mu don pecc xo bo xamne ñing ci jëm ci élection ñu jëm parce que élection la bo xamne mëno ko natt bu réew mi dé bekk PDS wala PDS di nga xam ku ne la moy force ak faiblesse am mais ñi ngi dem ci élection bo xamne tay ji ñu ku ko yombal ya nga nax sa bop naxté fi ñu jëm kenn xamuko est ce que surprise day am wala Macky Sall tay ji Macky Sall bu gagné won sax du mëna taccu am ndam du mëna sax yuuxu ndam du mëna sax am way parce que nak ñu né yékini yaay roi des terrains ñu ne ko daan mëna yaaw jall lool du ndamam ya daan ballagay moy ndam ya daan modlo moy ndam ya daan griboro moy ndam ya daan tafagay moy ndam mais nga jakarlo ñu xamné tay ji bës bo leen gagné tay ji du mëna jëf fenn kon il est temps ñu xolaat fu ñu jëm té nak ñu li Macky Sall rek fassiyene am mu def le pour am ay ñi mu jakar lool da ci am solo legui nak ñi mi jakar lool ñom tam wara def liggey bu tax ñu jakar lool fexé ba askan ñi gëm leen fexé ba askan ñi top leen mais kany wad nga nasaxal khalifa nga nasaxal ñi nga mënta nasaxal nga fexé ba boole leen ci sa bop hein fu mu jëm ken xamuko kilifa dinañ na pat te xam li xew te xam fi rew mi jëm ëlëk te li pap alignan doon wax rek moy loolu ku artoul di nga até kon nanu arté nak ta magum waxon nako mo gën wax magum xamone nako mu donan khalatou bun khattab sur la teranga.info ba benen yon inshallah ñe ñaanal atum 2019 jam atum